asalaamaaleykum mbokk yi dalaat leen ak jàmm ci saabal tomb.com tey la àjjuma juróom-ñaari fan yi baraxlu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett di tolloog àjjuma fukk ak benn fani mars atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci juróom fukk ak juróom-ñaari fani noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bindi ci xëtamu njëkk li ci gën a fés. xibaar yi ak soxna Linguère Bousso. li gën a fees ci xibaar yi des koy doore ak Benno Bokk Yaakaar Géejawaay fas nañu yéene songaan ñoom kilifa yépp joxante nañu loxo doon wenn say taxaw ci ginnaaw Alioune Sall ngir jotaat ca gox ba. Mimi Touré mi àndoon ak mbaaboor bu mag jàllale na bataaxelu njiitu réew mi ci ñu ànd doon benn. Abdou Khadir Djeylani Camara ñi muy tuumaal ci fippu Casamance bi mooy kilifay Soobare si mu jàpp ne dañoo amul yéene ak amu ngir mbir mi jeex. moom jàpp na ne bu ñu ko amoon kon waxtu wi kenn waxatul waxi way fippu yi ndax faagaagal Salif Sadio ay waxtu rekk la laaj. wàññiku njëg yi dund bi jëwriñu yaxantu gi nar naa taral yëf yi xamle na ne caytu gi des na ko gën a dëgëral te képp ku nanguwula sàmmonte ak moom des na la tegi daan teg ci nangu sam njaay. bokk yi ponk ak yeneen mooy ponki xibaar yi bés ko tàqañe daanu dal ci xibaar yi biti réew yi ak Serigne Mor Mbaye jeexale ko ak wëppaw ne xelli ak Serigne Modou Niang Baye moo sille moo fari ci xarala gi. mbokk yi jërë ngeen jëf ci safoo gi ak bàyyi xel yëglekaay bi léppam di wolof tàmbale ci wolof yam ci wolof di saabal tomb.com di jaajëfal bu baax sunu naataango yee ca Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent waaye it duñu fàtte sunu naataango yee ca Mouhalim info ak Darmanko TV ak Darmanko FM niki ni ñu ko waxee woon ca bopp ba dañuy door xibaar yi ak ay xëccoo jibati na fa Géejawaay waa Benno Bokk Yaakaar a ngi maase dànkaafu ne dinañu nanguwaat gox ba leeral yu gën a yaa ak Serigne Dame Bamba Dieng. moom mi ne ci bopp Benno Bokk Yaakaar bu Géejawaay Mimi Touré jàllale na bataaxalub njiitu réew mi ci kanamu téeméeri nit yu ko wuy si woon. bataaxal bi jox na ndigal waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu boolewaat seen doole ngir waajal jongante yi di ñëwaat. fanweer ak juróomi ndaw jël nañu fa kàddu lu ëpp juróomi yoon ngir rek fesal seenuk ànd ak njiitu réew mi Macky Sall. ginnaaw càmbar gi ñu def ci man-manam ba jiital ko moom Alioune Sall kilifay Benno Bokk Yaakaar yi jàng nañu ci njuróofi wetti yi jàll tey xamle ne booloo nekk benn wareef la. xamle nañu ba tey solos jox cër ndaw ñi sàkku nañu ci Mimi Touré mu jooytul leen seen mbébét ci kanamu njiitu réew mi ak yeneen kilifa yi ngir ñu bàyyiwaat xel Géejawaay àndoon ak Pape Samba Mboup Mamadou Wage ak mboolem kilifay Benno Bokk Yaakaar yi. ki fi nekkoon jëwriñ ju njëkk ji fesal na àndam ak njiitu réew mi ci booloo ngir ndam rekk dey kàddoom Dame Bamba Dieng ngir saabal. fippu ga ca Casamance asidang chef Abdou Khadir Djeylani Camara mooy tuumaal kilifa ak Soobare si seen ñàkk yéene nu teelu ci Mouhamadul Amin Ba. ay waxtu ginnaaw jotaay bi capitaine Silamang Faye séqoon ak Dakaractu keneen ci Soobare sa woon moom itam génn na ba tifaare ay dëggam yu wute lool ak naataangoob Soobarem bi moom asidang chef Abdou Khadir Djeylani Camara mi def ñaar fukk ak juróom-ñeenti at ca Casamance jàpp na ne kilifay Soobare yi ñoo amul jenn yéeneeg amu bu ñu ko amoon waxtu wi kenn dootul wax waxi way fépp yi ci gàttal daal moom Soobare ba woon gis na ne gànnaay yu xereñ yi ñu yor boole ci ak taxawu jàmbaar yi ci dund gu mucc ayib daaneel Salif Sadio ci ay waxtu rek ñu sottal ko Mouhamadou Lamine Sabal. campagne mbayum atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar ak atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñett génn nañu juróom ñaar fukki tam ñaret ci njël li ngir xool nees koy séddale bu nu sukkandikoo ci jëwriñ ji Moussa Baldé ay leeral yu gën a yaa ak Soxna Xadija Njaay. te ndi soog jëwriñ ya njiitu réew mi Macky Sall wéyal na njël li ñu natt ñeel campagne mbay mu atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar jàpp atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett mu war a toll ci juróom ñaar fukki tam ñareet muy lim bopp fukki tam ñareet tegu na ci bés ko méngale ak ba woon daaw yokk gi nag li ko waral mooy tolluwaay àddina si jëm ci jafe-jafe mbas mi waaye itam xare bi tàkk ca Europe
moom jëwriñu mbay mi ak jumtukaay ya ci aju Moussa Baldé gis na ne taxawaayu njiitu réew mi day firnde rekk dayo bu kawe bi mbay mi am ci yëkkati ko moom réew mi ci noonu jëwriñ ji fas naa yéene jagle la ñeent fukki tam ñereet ci wàllu tos fukki tam ñereet ak ñaar ngir am jiwu waaye itam fukki tam ñereet ak ñaar ngir yeneen yu sew sewaan yi Khadija Ndiaye ngir saabal. jërë ngeen jëf mbokk yi nu wéyal xibaar yi ak wàññiku ga njëg yi jëwriñu yaxantu gi nee na du ci masla des na taral saytu gi te ku ko mooy yoon daal ci kawam ñu nangu am njaayam nogay bey wàññiku njëgi dund gi te càmm gi torlu ko des na ko doxal loolu mooy la njaatigeel yaxantu biir réew mi xamle moom Omar Diallo nee na càmm gi du bàyyi dara ngir doxal dogalam bii saytukat yi ak luñutukat yi bokk ci njëwriñam gi des na leen yebal ci gox yi ngir ñu koy topp Omar Diallo moo ngi dànkaafu jaaykat yi jéem a jàmmaarloog càmm gi ci dogalu bu wàññi njëg yi teg na ci ne képp kook am njaayam da cay luubal yoon jàppalu na ko gannaaw bu ñu xaatimee aw layam dara fay ay daan ba noppi ñu nangu am njaayam su wéyee di ko def kenn dootul maslaa ak moom des koy jébbal toppekatu réew mi genn woyefal du ca am lu ñu tukkat yi seen xam-xam jëm ci loolu des na leen tasaare ci gox-goxaan yi jëndkat yi itam ñaan nañu leen ñuy yoolee bépp yaxantukat bu sàmmontewul ak wàññiku njëg yi ci seenu gox. ñu jeexalee xibaar yi biir réew mi ak kàddu maître Ousmane Seye ci kàtte Ngor Diop des na ko tabaat niki njiitul attekaay ca Podor mbaa beneen attekaay nu teewlu ci Serigne Bara Gueye. néegu ndoxal bu ëttu atte bu mag bi gàntal na tabbu gu jaarul yoon gi ñeel attekat bii di Ngor Diop muy luy xotti war may pas guy wayjuloo attekat bi kenn ci la yow ko tam maître Ousmane Seye ngi njukkal attekaay bu mag bi delloo siwaat pas-pas bu mënut a ñàkk te li ñu koy siif bari lool dogalub ëttub atte bi li muy guleet ci mila mbir dëgg la ne yoon dafa mas di tere folli ci lu aju ci biiri attekat yi waaye lu ci ëpp daw ñu ko wekk tey nag am nanu dogalub ëttu atte bi gën a mag ci Sénégal muy xam ne kayuk attekat bi pasuk ndeyu sarti réew mi la kon deesu ko siife ci noonu noo ngi njukkal néegu ndoxal bu ëttu atte bu mag bi ci nii la yoon di jëme kanam di mbégtem maître Ousmane Seye juree fi yoon li ci gàntal tabbuk attekat bi mooy delloo yel teg monsieur Ngor Diop ci akam ak yelleefam attekat la woon bu ñuy sagoo ci paluk ëttu atteb tundu Podor te des na ko tabbaat ca Podor mbaa ci beneen attekaay ci kem dayo bi loolu mooy ne des koy tabbaat niki njiital attekaay ba di li mu wax ci pàttali tabboon nañu ko moom attekat bi Ngor Diop ci weeru août atum 2024 nekk diisukatub ëttu attekaay bu Thiès ginnaaw caytu cëri diisoo gu kawe gi ginnaaw bi mu jàpp neggandiku benn sëriñu tariyaax ak li ko toppekat bu Ndar ak njëwriñ gi yan lépp bu nu sukkandikoo ci layoo ko tam teewul njiital attekaay bi Ngor Diop yëkkati way ndare wi ci kanamu ëttu atte bu mag bi di joxañ baaraamu tuuma ci jalgati nguur ngir dakkal ak tabbam ca Thiès. mbokk yi loolu moo buural xaaj bu njëkk bi ginnaaw bàkki wi daanu dal ci xibaar yi bitim réew yi. xibaari biti réew yi ak Saba Tomb Kom. xibaar yi biti réew yi nu ci ànd ak Serigne Mor Mbaye noo ngi lay nuyu bu baax te di la dalalaat ak jàmm di la laaj loonu indil tey ci xibaar yi biti réew yi. waaw kay soxna Linguère Bousso maa ngi lay fay nuyoo bu baax tey nuyu mbokk yi teewlu xibaar yi ci Saba Tomb Kom. xibaari biti réew yi benn ponk képp la te mooy rëtal ci àdduna wërngal këpp ginnaaw ba Abu Ibrahim al-Khuraysi faatoo ba am ñeent fukki fan ak ñaar kuréel gi woote woo état islamique tabbaat na njiit lu yees ci ndéggat gu ñu tasaare ci seen ëttu caabal gii di al-Furqaan état islamique wéral nañu xibaar bi soxal faatuk seen njiit la woon di Abu Ibrahim al-Qasimi al-Khuraysi sa Irak bi nga xam ni nag moo wuutu woon Aboubacar al-Baghdadi ci njiital lëkkatoog rëtalkat yi moom mi xareb Amérique bi rayoon ca Syrie ñaari fani février yi weesu déggis nanu nag ci siiwal gi lantinoor bu yees bu kuréel gi di Abu Omar al Muhajir ne daal njiit la fi woon dañu ko faat looloo tax nag ba ñu sampaat njiit lu yees di Abul Hasan al Qasimi al Khuraysi bu nu sukkandikoo ci saabalkat bi di Wasim Nasr ci bëgg-bëggu Abu Ibrahim al-Qasimi al-Khuraysi la ko nag ëttu ndiisoo gi sampe ci boppu état islamique bi
lu mat a leeral ba tey nag mooy ginnaaw ba Abu Ibrahim al Xaasimi al Xuraysi faatoo ba am ñeent fukki fan ak ñaar lañu door a samp laneen njiit. Wasim Nasr xamle na ni lantinoor bu yees bi daal li muy sàkku nag mooy jihaadkat yépp jébbalu ci xalifa bu yees bi te nag fayul seen mbokk yi nu faat. Soxna Linguère Bousso lii moo fi ruusoon ci xibaari biti réew yi ñu di la dig daje ëllëg ndem soob na yàlla. ñu koy jaajëfal bu baax Serigne Mor Mbaye bokk yi ginnaaw xalam gi daanu dal ci wëppaw na xeli ak Serigne Modou Niang. ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkku ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07. librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xelli. nuy jaajëfal bu baax sunu xaralakat bi Baye Mor Sylla bokk yi agsi nañu ci ponk bu mujj xibaar yi te mooy wëppaw na xelli Serigne Modou Niang lañu ci àndal ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la laaj lu ñu indil tey ginnaaw bi nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon. jërëjëf soxna Linguère Bousso maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci àdduna xibaaru leer yi ak ci dalal gi waaye di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaaru saabal yi ak seen wëpp wii di nexeli xel soxna Linguère ñëw ci waa di fi bàyyi woon mooy lan mooy séeb bi ak séebbu ak seppi séeb bi niki su tawee dañuy wax ni asamaan sébbi ne bu tawee ba tooy nag lay doon ndax bu tooy rek dañuy wax yëpp yebba la waaye bu tawee ba tooy xëpp dañuy wax ni asamaan sébbi na sébbi sébbu baykat yi xam nañ ko kii ruuj bu dee radu da koy def ay sébbu su noppee sébbu yooyu nag moom lay wër di ko taal day takk ab jum di taal sébbu yooyu sébbi buy tàkk ba yàgg ba yenn matt yi di kii sax day dem géeyanti sébbu ndax sébbu day géey kon loolu mooy sébbu seppi nag lu nekk ci ndox lañ koy def seppi buñ ko defee rek nañ xam ni lu duggoon ci ndox la ñu di ko seppi moo xam ci géej la ci ndaala kii togg la waaye ci am ndox lañuy seppee waat yooyu nag gaa ñu bari jàpp nañ ko ñu bëree bëri soxna na koy jëng Ibrahima Seen Saa Daaru Jóob Alhaaji Seck moom sëñ Abo Fallilu soxna Astu Busa moom sëñ Ceerno Busa ak Baay Seex Daaru ak sëñ Moodu Busa ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci topp gi kon ñëw seen waat tey muy lan mooy ngoolool ak ngëleen ngoolool ak ngëleen aci bëgg gaañi na xeli jërë ngeen jëf. librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli. ay kon mbokk yi na xeli cant ngërëm ñeen na Serigne Modou Niang ci wëpp wu am solo woowu waaye it mbooleem ñi doon teewlu ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak soxna Khadija Ndiaye mi fare woon ci lotaabe gi Baye Mor Sylla ci xarala gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy duñu topp ci lënd gi ak ñetti wa tomb saabal tomb com ak ci bali jokko yi ca Mouhalim info Darmanko TV ak Darmanko FM waaye it ca Jamo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak Darou Mouhty FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent bokk yi noo ngi leen di dig daje ba ëllëg te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk jàmm nag des koy suuxat